ndaw ak jigéen ñi loolu la ñu président sant kon suñu ñuy dal dinañ ñëw suñu jëmm mën a dalal sa xel waaye itam ñu seet ci alal yi ñu dégg te nga xam ne yéen a ko moom lan lañ leen ci mën a jàpp donc ñëwuñu pour ni la tey dañ lay jox alal ñu remplacer alal di yàqu waaye ñi nga xam ne ñoo ñu fi nekk. waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ndaw ak jigéen ñi loolu la ñu président sant kon suñu ñuy dal dinañ ñëw suñu jëmm mën a dalal sa xel waaye itam ñu seet ci alal yi ñu dégg te nga xam ne yéen a ko moom lan lañ leen ci mën a jàpp donc ñëwuñu pour ni la tey dañ lay jox alal ñu remplacer alal di yàqu waaye ñi nga xam ne ñoo ñu fi nekk ñiy ñëw ci ñun say moroom lañu ñoo xam ne dañuy wut loo xam ne ñu ngi koy jëmmal lu mel ni lii ngeen di liggéey ñu fekk fi suñu doom naar ñaan léegi bi may dugg si la ñi nekk fële naan ay dëmbooj bu naar ñaan loolu la yàlla dogal centre commercial bi man la ko tuddee te liggéeykat rek laa xam ci moom yow tam ngay daan sa doole ñaanuloo kenn sonaloo kenn demuloo ci géej gi demuloo fenn da nga toog gëm sa réew di liggéey kon ñun dañu am obligation ñëw nemmeeku la wax la ne la li la dal metti na waaye nga muñ loo ko yàlla te nga xam ne tam état bi duñ la seetaan man kenn ci man mii nga xam ne dama leen war a jox lu ngeen liggéeyee maa ngi nii taxaw te incha allah boo ñëwee ba ñu waxtaan dinaa jaarale lépp ci loxo préfet pour ñu seet nuñ leen di dimbalee suñu remplacé wul yëpp it ndax dëgg rek moom la yàlla bëgg dinañ leen dëgëral ba nga xam ne xëy na lépp du doon kasara nu mu mën a demee aussi dinañ ko oyofal ba mu oyof monsieur le préfet parce que amuñu subvention amuñu don mais au moins suñu def crédit dinañ ko alléger wala ñu dindi les intérêts parce que état bi moo leen war a jàppale yéen a leen war a jàppale yéen a ñu fi nekkal donc mënuñu def dara sans yéen bu ñu ñëwee ñoom ba ñu waxtaan ba defal leen ay proposition dinañ leen ko soumettre su ko defee mu jaar ci seen loxo comme ni ñu koy defee ci département yëpp su ko defee ñu mën leen dimbale en tout cas daal ngeen xam ne ñi nga gis ak ñi nga gisul ñëpp a ngi mettitlu li nga nekkee ci kaw naw la nag ci kaw naw la parce que sa alal moo yàqu moom mais yal na la yàlla wuutal lu ëpp te loolu yal nañ ci yàlla dimbali ñun itam ba ñu jàppale la ci loolu nga xam ne mooy remplacer loolu ba nga mën a liggéey normalement. te kii ku ko gis xam ne ci ñooñu la bokk ak jigéen ñi ñu wax lan mooy seen ité jooju dañ doon toog di ko xaar far yàlla dogal nattu ñëw muy nattu boo xam ne comme ni ma ko waxee yàlla rek ko mën parce que su fekkoon ne dafa nekk loo xam ne luy dal ci kawam la ñii mu gis rek te comme ni mu ko waxee léegi ba mbir mi amee ba léegi tàggoowuñu ak moom dina wane ne bu doon natt buy nit di jël di ko teg du yegsi ah ñun itam lii suñu warugar ak suñu cëru yaay mooy ba ñu ko déggee ñu ñëw seetsi ko xool ba xam nan lañ leen mën a jàppalee ëllëg bu lii weesoo dañu koy woo ci DER mu ñëw ñu waxtaan ak moom ba xelam gën a dal seet nan lañ koy jàppalee ci financement ak financement yu nan lañ ko mën a oyofale ba li mu doon tabax mu tabaxaat ko ndax fekk nañ fi ku gëm yàlla fekk nañ fi tam ko xam boppam koo xam ne nee na ci tablier la commencé woon te bañu la delluwaat foofu tey nag xëy na liñ koy offrir moo tane tablier boobu parce que dinañ ko dimbale
ba entrepreneur gi mu aspiré pour nekk ko te nekkoon ko ñu jàppale ko ba mu delluwaat ca duñ ko jàppale nag mu ñëw rek ca bureau ba ñu jàppale ko ni ñuy jaarale sunu financement yi di ko jaarale ci antenne yi di ko jaarale ci département yi mu ngi am ay kilifa yu tudd sous-préfet yu tudd préfet ci ñoom la ñuy jaarale lépp lu ñuy def ak moom ndax bi ñuy ñëw dañ leen a tàggu moo tax ñu ànd seeg ñun ñu di leen ci gërëm di leen sant di ko encourager moom tam ak ñii mu nekkal muy ñoom naar ñaan ak ñëpp ñi nga xamee ni ñoom itam yàlla dimbale na leen ba ñu defar ay cadre yoo xam ne dina dimbali seen ay moroomu jeune. maman c'est bon baax na maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp maman kontaan naa maa ngi santaat yàlla bu baax maa ngi santaat yàlla bu baax maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi santaat yàlla bu baax ah nii daal la demee mais nag sant yàlla baax rek parce que lépp a gën dee sant yàlla baax a baax loolu rek laa mën a wax sant rek amul leen loo xamante ne daal loolu laa mën a wax loolu daal sant di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp yàlla nañ ko yàlla boole defal inshallah da ngeen jëfati li ko sabab xamuloo ko nekk ma fi woon dama génn dama demoon bitim réew waaw sama ginnaaw nag laa mais sant yàlla rek sant yàlla maman maa ngi nii sant yàlla loolu du ma ko mën a xam loolu du ma ko mën a xam wax dëgg yàlla mais daal lépp dina leer incha allah rabbi ñu ciy liggéey wax dëgg yàlla macha allah. ñi nga employé woon bari woon nañu. waaw macha allah météo nañu 25 personnes. waaw mais sant yàlla rek yàlla moom moo ko joxoon moo ko jëlaat. damay góorgóorlu waat defaat ndànk rek. yàlla baax na mën na ñëwaat. parce que affaire bi dem na mais man demu moom maa ngi. déedéet wallaay te mënoo dëkkal ci xelu nit ñi sant yàlla nattu ñëw ngay am benn sarit yooyu def. loo mën lu dul nga taxaw rek nga gën a gëm yàlla parce que ci table bi fii laa nekkoon au début te bu ko jaree damay demaat ma lal foofu amul problème parce que man moo wax dëgg yàlla xam nga yàlla rek laa jël daal di teg ci kanam ci lépp lu mën a ñëw rek damay xam daal programme suñu borom la waaye nag wax dëgg yàlla mbir bi mu amee taxaw nañ ma parce que wax dëgg yàlla sous préfet mii sonn na ci trop wax dëgg yàlla am alal am nit ñi da koo gën te gis naa am naa nit ñi yéene nañu ma wax dëgg yàlla ñu ngi may ñaanal lépp luñu ma ñaanal yàlla nañ ko bokk man daal maa ngi nii ma nekkaat ci rek yàlla baax na jërë ngeen jëf jërëjëf maman jërëjëf jàmm rek jërëjëf moom jërëjëf oui dès qu'on a appris l'événement évidemment nous sommes déplacés pour venir compatir avec Mor qui est une de nos cibles parce que comme vous le savez nous sommes dans l'entrepreneuriat des jeunes que nous soutenons. Donc, dès qu'un entrepreneur subit une catastrophe pareille, nous ne pouvons que nous déplacer et venir voir dans quelle mesure nous allons l'aider à se relever, à essayer de reconstruire quelque chose. Évidemment, sous la supervision des autorités administratives de la localité. C'est pourquoi les équipes de l'ADER, toutes les équipes de l'ADER se sont déplacées pour venir. Nous allons essayer de le recevoir d'abord avec ses collaborateurs et les autres au niveau de l'ADER pour voir dans quelle mesure nous pourrons l'accompagner. Évidemment, après, sous la supervision de monsieur le préfet, nous allons lui apporter, en tout cas, le soutien du gouvernement par l'intermédiaire de l'ADER. Comme nous l'a prescrit, bien sûr, le président qui nous demandait d'être à côté de nos cibles, d'être à côté des jeunes, à côté des femmes. Aujourd'hui, c'est un jeune qui a été frappé par une catastrophe. Nous avons l'obligation de l'accompagner et d'alléger l'accompagnement. Quelle sera la nature de cet accompagnement? Mais bien sûr, ce sera des fonds, un financement que nous allons remoduler en essayant de voir comment alléger avec les intérêts ou bien est-ce qu'on va donner comme on le fait avec les groupes vulnérables parce que le financement des groupes vulnérables n'a pas d'intérêt. Donc nous pouvons voir de ce côté comment faire. Mu ni waaw xam nga dañu dégg mbir mi bi ñu ko déggee ñu déplacé wu parce que li ñu président sant moo di ñim ñu jagleel muy